asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk. waxtaan wi ñu leen di defal dañu ko defoon démb ci Facebook benn direct. yàlla dogal qualité image yi des lool ginnaaw ba ñu jël vidéo bi jéem ko partager fii ci YouTube mu jafe. ma xam ni bari na ñoo xam ne xëy na duñ ko gis foofa moo tax ma ne naa ko def si fii su ko defee ñu jot ci gën a leeral li nga xam ne moom lañ doon wax démb. bu fekkee ne xaj na ci benn waxtaan ni incha allah ñu def ko benn, bu fekkee ne xaju ci ñu jéem ko def ñaar, mën na am du gudd lool. dañuy dellu si rek dal di tënk rapidement ni ñu wuuteeg ni ñu ko defee woon ci Facebook nga xam ne amoon nañu jot geeg yaatu gi. ñu laaj lan mooy problème bi nga xam ni mooy riir ci Louga. problème bi lan la mooy dafa am benn mbokk moo xam ne mii ci Louga la dëkk, benn citoyen bu doon doxantu wala di dem ci ay yitteem romb ci Grand Louga ci mbedd mi jëm ci gouvernance te am ñaari tëli yi seq benn bi muy ñetti tëli. mu fekk fa ay nit ñuy dagg, ay lawbe ñuy dagg ay garab. mu laaj leen lan moo waral ngeen di dagg garab yi. ñooñu tontu ko ne ko dañu ñu ko sant, nee na dal di génne këyit bu joxe autorisation de coupe, mooy dagg garab. moom mu dal di woo, comme citoyen la amul droit ci ñoom, mu woo ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi. jot na benn adjoint maire, jot na ñetti conseils communaux. conseillers communaux yooyu ñëw, adjoint maire bi ñëw. bi ñu dikkee ñu arrêté loo daggkat yi. ci wet gi ñeenti panneau nga fa yoo xam ne yii benn bi photo maire ma nga ca. di gaaral benn projet boo xam ne bi dañu wax ne projet féexlukaay la ak fowukaay ci xale yi, ndaw ñi ak xale yi. loolu kon ci la ñu joxe benn waay wala benn mbooloo wala benn GIE 6000 mètres carrés. mooy loo xam ne daal soo ko doon gis ci guddaay bi 200 mètres la, ci yaatuwaay bi 20 mètres la. nga xam ni kon da nga naan dafay tàmbalee foofu panneau yi nekk ci buntu ONAS ba àgg cadastre wala mu jege ko. kon loolu du lu gàtt, du lu ndaw. promoteur yi nga xam ni moom la ñu bind ci panneau bi ma demee ba xool ko, man dama dem def samay gëstu. promoteur bi existé wul, nekkul, du ko ñu xam. ndax binduñu turu nit, turu GIE la ñu wax, waaye GIE ba promoteur bi moom mooy ki nga xam ni kii mooy répondant projet bi. Teranga Parc existé wul, nekkul ci internet. promoteur bi tur bi nga xam ni moom la tudd dafa xajam, ndax dëggal wala feeñal liggéeyu PSE loolu dafa am ay connotation politique, kon yooyu mooy yi jëkk a xajam ci mbir mi, ba tax nit ñi ne aywa nañ taxaw nag ñu xool mbir mi ba xam lu mu doon. ndax nag dëkk ñépp mënuñu koo yilifandoo, dañuy seet ay nit ñu doy ñu jox leen ko, ñu ñuy defaral. tant que mi ngi baax kenn du wax, kenn du ŋaan. waaye bés bu ñu gisee loo xam ne lii dafa yàqu wala lu jëm ci yàqu wala lu lënt, nit ñi dañ koy laaj. loolu mooy li war. bi nga xamee ne nag dem nañu ci adjoint maire bi, nee na xamu ca dara. loolu la jëkk a wax mu leer nañ. ñi ci des it wane nañ ne xamuñu ca dara, yëguñu fu projet.
ñu ne altine danañu dellu si wax ak nit ñi bi altine dikkee def nañu point de presse ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo walla ànd ak maire bi ci projet bi point de presse ba jàpp naa ne man lëndëmal la gën a jur waaye leeralul ca guddi ga ñu invité waat leen ci benn rajo lañ fa wax it man dama caa mujj am kersa ndax niveau ba dafa suufee bala ñoo dem ci détails yi damay wax ni Moustapha Diop maire de Louga sag la ci Louga ñu am ministre boo xam ne bii doomu dëkk bi la sag la ci Louga âge bi mu am magu fi ñu bare mën nañ ko fee jur am na ñu mën a nekk maamam te ñi ëppit ay magam lañu âge bi mu am yàlla indi ko mu dem à la tête de la ville ñu dénk ko dëkk bi kon loolu yëpp sag la muy mbokkit nag ci ñëpp ndax ku bokkul ak moom mbokkum xaritam nga wala ngay xaritu mbokkam wala ngay dëkkandoom wala nga am kóllëre ci biir famille am kon loolu dafay lié ñëpp ba nga xam ni ku fi wax waxu noonoo da ngay wax lu la neex problème politique nag du ñàkk ci seen biir yéen a xam kooku seen beneen problème la waaye taxaw nag jël problème bi bëgg ko déplacer ci ay bañante non da ngeen ñuy xeex politiquement loolu du problème bi nañ ko fa jëlee du foofu Moustapha laata muy nekk maire kenn xamu ko woon kenn amul woon ci soxla moom bay noonu ak moom bés bu fi jugee nekkatul maire kenn dootul amati ci moom soxla kenn du ko noonoo li mu yor moo ko jural lii ku boot bukki xaj baw la kon nag su fekkee ne nit ñi dañoo jóg bëgg lu leer ngeen di jël problème bi di ko def beneen problème bu bokkut ak bi mu doon loolu nag faaw nit ñi wax ci mbir mi du mbirum bañante animosité du mbirum politique ay citoyen yu gis lu daloon seenum xel ñu koy laaj loolu la panneau yooyu nga xam ne moom lañ fa def liyeewul mairie de Louga maanaam yoonu mairie Louga nekku ci ndax projet bu Moustapha Diop la personne de Moustapha Diop moom moo séq ak GIE dëggal liggéeyu PSE ak Aliplay moom moo am lu mu séq ak ñoom collaboration la bu ne seen biir loolu la ñu bind ci panneau yi ku dégg tubaab da nga xam li may wax ku ko weddi demal nga xool kon Moustapha Diop bu amee projet am bu mu séq ak ñooñu lu mu gàtt-gàtt même bu dee maire it loolu waroon naa jaar ca mairie ba su boobaa kenn du ko bañ donte nag on peut pas être juge et partie waaye na jaar ci voie normale li nga xam ne nag moom mooy coow li mooy projet amul yëfi bawol moo am sama mbokki bawol ngeen jéggal ma loolu ñu wax informel taxaw ca marché Sandaga waxante juboo ci njëkk jëndante lii moo fi nekk ndax projet nag ci laa jëm dafa am ay étape yoo xam ne yii fa lay jaar du doon loo xam ne lii nit ki day ñëw mairie rek wax ngeen juboo wala mu wala téléphone ngeen juboo li ngeen fi wax lépp ci seeni leeral indiwu leen loolu moo tax mu lëndëm projet benn document lay doon bu dëgër rawatina ci projet bu toll nii ngeen di def dégg naa ñu yemale ko ak koo xam ne kii day dikk di wut si cantine kooku demande rek lay def demande bu ndaw lay def wane ne dafa bëgg ñu affecté ko benn cantine kooku du soxlawoo muy bind projet waaye loo xam ne dañ ciy def ay millions am nañu ne 500 millions dafa war a doon projet bu ñu ficelé teg ko ci fiñ ko war a teg ci mairie bi nit ñi jot ci liggéey biñ ci war a liggéey bu ko defee ñu jàll ci leneen projet nu muy demee page de garde bi maanaam page bi ci kaw da ngay gis ñu encadré rond wala rectangle ni projet bi tudd
nga ne projet masalan de transformation de céréales de produits locaux nangam projet de création d'un centre d'informatique nga bind loolu ci kaw ci suuf nga bind fa turu promoteur bi ki nga xam ni kii mooy ndey ji ki nga xam ni kii moom moo taxaw pour saxal projet boobu loolu moo war a doon njàlbeenu projet bi. deuxième page bi nga ñëw ci xamal nit ñi lan mooy projet bi information yi mu war am maanaam lan mooy taxawaay projet bi lan lañ ci jublu texte lay doon boo xam ne bii xaw kon dana mat page léeg-léeg ñaari page wala page ak genn wàll wala gën gaa tuuti genn wàll page nga ne projet bii day dañu ko nangam dañoo gis ne am na ci bitim réew te amul Sénégal am na Sénégal waaye amul Louga dégg nga xale yi soxla nañ ko nangam wax loola yaa ngi jaay projet bi ci kàddu yooyu nga bind loolu boo ci jugee nga ñëw ci présenter projet bi lan nga ci jublu muy objectif yi su may def projet bi lan laa ci jublu maanaam su paree xale yi daañu am fu ñu fowee mag ñi daanuñu noppalu si coono xale yi dégg nga bu ñu amee féexlu yooyu moom ngay gaaral ci objectif yi mooy jubluwaay yi su projet bi taxawee daal lii danañ ko am. boo waxee loolu ba pare wax stratégie mooy wan yoon laay jaar pour loolu mën a nekk nga bind stratégie yax pexe yi ngay doxal yoon wa ngay jaar ba loolu nga wax ni moom nga bëgg sotti buñ ci jugee nga bind moyens yi maanaam lan laa am ci jumtuwaay lan laa am ci koppar lan laa am ci ay nit yu ma ci mën a jàppale lan laa am ndax am naa suuf su ma ko def ndax suuf sa soxla na defaraat wala nangam loolu mooy nekkaat ci cadre ci kiiwu moyens yooyu boo jugee ci moyens yi nga ñëw ci risques yi maanaam projet bi de mën nañ koo defar waaye lii mën naa yàq projet bi ba du baax lii mën naa yàq projet bi ba du àgg wala mën na koo sooxeel waaye du da nga cay waxaale sax projet bi bu taxawee est-ce que nangam ji mënu caa juddoo nangam jooja da nga junjaale yan pexe ci biir pexe yi nañ ko mën a wëre ba du am. damay gàttal rek mbokk yi ndax vidéo bi du laaj guddal gi projet boo gis nag léegi ci jamono ji ci réew mu normal ay nit nam lu leer te nduxum lawlu ca day ànd ak lu ñuy wax étude d'impact am na ñu koy wax environnemental déedéet du environnemental dong déedéet impact psychologique nga impact moral la nga ca wër nañu seet projet boobu ndax bërëb bii ñu koy def méngoo na ak moom ndax du tànqal nit ñi ndax du baare yoon wi diggante foofu ñu koy def ak fa muy yam day baare waale poste baare onance baare feneen ak feneen ñooñu yoon wa ñu amoon pour di ca xëtt mën a xëtt boulevard bi ñu jaar ca dañ koy dagg ndax du am coow tànqale ay bureau lañu yor di liggéey ndax du leen tànqal foofu ñu nga xam ne fa lañ koy def boulevard ci àddina néew na gisuma ko duma ne amul benn boulevard bu ñuy def tabax boo xam ne bii tabaxu mën nga lay doon boulevard oto buy jaar ca tëli bee day gisanteeg oto bay jaar ci tëli bee loolu mooy boulevard ay fleur lañ fay def wala ay garab yu ndaw wala ñu def ca édifice boo xam ne bii du gêner dara waaye boulevard nga bëgg faa def lu toll noonu te ngeen wax embellissement loolu xatal la du embellissement bu ko defee mbokk yi ñu yamale fii première partie bi dellu siwaat ak yéen incha allah léegi ci ñaareelu partie bi